laa ko amee yaquudu lii yumna siyaami fil futur nangu gi ko suñ borom nangul itam nee na ci weeru koor la ma ko defale xam nga bu loolu day junj la ma njëkkoon a wax ne tanzilaat yeeg may yeeg tawfiix yëpp weeru koor ci la mooy cosaanam ba tax na ku xam doo ko neenal moom weer wi sëñ bi wax na ne qabila lii man kaana li bi fayadaan li wajhil karimi chahra ramadan maanaam li jëmmi weer wi itam suñu borom nangul na ko istiqaama itam nee na maanaam ci weeru koor laa ko amee istiqaama wa ramadaanu qaada l istiqaama alaya manna allahu bil iqaama wa ramadaanu qaada l istiqaama lim jaayanteeg suñu borom te ngeen dégg mu di ko wax lu bare bari jaayante gi mu jaayanteeg suñu borom nekkoon ñaar fukk ak juróom-ñett ginnaaw mu def ko muy fanweer ak ñett yoo xam ni ay mbir la yu dagan mu mën koo jëfandikoo ba noppi nag mu jaay ko maanaam duut ko def ngir sàkku ngërëmul yàlla suñu borom am yu mu ko ca fayee itam yooyu day wax ne njëg gi ma ca fayee ci weeru koor la ma ko joxe wasalta li ya rabbi athmaan al mabia fi ramadaniya wa fi chahri rabia daq gi ko suñu borom daqal lori noon yi ak seeni pexe yëpp it nee na ci weeru koor la ma ko defale waaw lii qaada chahru ramadana ma saraf li gayri daati kulla durrin fan saraf ma xawta an taqsidani mafasidu fi ramadana balsasin wal xaasin nee na weeru koor amee naa ci loo xam ni wedam loo na wépp wëliyu loo xam ni wenn wëliyu suñu borom mësu ko cee jox te loolu maa ngi ko amee ci weeru koor ak rabiul awal muy weeru gàmm yaquudu li chahru rabiil awali wa ramadana mufhiman kulla wali jëmmi weer wi nag sax daa àgg ci wax ne moom suñu borom coom moo ma ko joxal boppam moom weer wi muy sama weeru bopp xam nga wax naa léegi nag chahriya chahru ramadan am na fu wax ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al ala annahu salaba ilayya ramadana min aami masasin nee na ca masasin mooy 1340 ci gàddaay gi ca la ko suñu borom jox weer wi ne ko weer wi nag léegi jox naa la ko sa weeru bopp la loolu ba tey nii nuy dundee koor gi rek ba tey day dugg ci loolu maanaam weeru koor moom murid def nañ ko seen weeru bopp te suñu weeru bopp la alxuraan ji moom suñu yëfi bopp la mën nañ ca yaatal ñëpp nag moom am nañ ca maanaam itam moom ubbiku moom yëpp yaatal nañ leen ci waaye nag suñu yëfi bopp la yoo xam ne bu ci kenn nekku du nekk ci waaw bëgg gi bëgg yàlla sax nee na weer yi moom xam nga weer yi moom sëñ bi wax na ne ca tukki ba la ko suñu borom defal ci njëlbéenu tukki ba la ko suñu borom defal muy janloog jëmmi weer yi di mën a wax ak ñoom xam nga fee ca xasee nga wax ne inni uhibbuka lay wax yaa shahra siyaami waaw noonu lay wax fi ne waaye nee na weer wi itam bokk na ci maanaam li mu jëflanteeg man mooy damay seereel bëgg gi ma bëgg yàlla loolu waxtu ne dama koy seereel fa suñu borom waaw shahida li shahru siyaami wa rabian bi hubbi rabbiya zaxzaxal mabia ci weeru koor it la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw loolu la Cheikh Mouhamadul Bachir wax te mooy weeru kooru dégg nga ay sachin mooy 1311 ca weeru koor wa nga xam ne njëkk loolu la tàmbalee assasine ba foofu daana ñaan suñu borom ngir mu wan ko jëm yonente bi judul ay nelaw loolu ñaan na ko ba tey kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz ne suñu borom dara tëwu la te nga wan ma jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nii ma gis ko rek loolu moom tëwu la loolu ñaan na ko ba tey léeg-léeg mu julli ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fas ko ca bi gayri intiha ilahi fasalli bi gayri intiha dil muhayya ala almustafa dil muhayya السبيح صلاة تريني هنا وجهه yàlla nag ma ko wan waaye nag ci weeru kooru ay sasin 1311 mooy ca Touba foofee ca jàkka joojee nga xam ne mooy jàkkay sëñ Mourou Moustapha al Karim foofee fa la njëkk a gise yonente bi mooy sëñ Basiir da wax ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam foofee la amee weeru koor it ci lañ ko joxe woon wirdam bii nga xam ne ñu bari maanaam sëñ Isaa mu baax mi di jàmbar lool
maanaam def na ci liggéey bu rëy di ko waxit lu bëree bëri mooy wird du lu woyof am wird nii ñi ko def ci gaay yàlla yi ñu néew a néew la mën nga leen a xaw a wàññi ci say baaram ñi am wird seen wirdu xaas wird bu ñu ko xam mooy am nga tariqa ndax wird mooy firndeel tariqa bi loolu nag ñi ko am ñu néew a néew la bari na ñi gën a siiw ci tasawuf nii ak nit yàlla yi tërbiya la yonent bi digal ñu nekk ay ñoo xam ne dañuy tërbiya Sëñ Tuubaa gis nga ca Mbakke Kajoor tërbiya la ko rasul lay digaloon rabbi asxaabaka bil himmati bi mu ñëwee ba gànnaar nag ca Aksasin ca weeru koor wa ca bisu leelatu xadar ba ca la ko suñu borom dégg nga jox wérdu boppam woo xam ne bukkut ak ya ko jiitu woon nga xam ne moom li ci gën a yéeme sax mooy mboolem wérdu ya ko jiite woon dañ leen dajalewaat muy wenn wérd bu doon ay naan yu bari dañ leen dajale muy genn naan hadihi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaau wérdu woow yi ci weeru koor la ko suñu borom joxe fi mu ne léeg-léeg lu mel ne waa ahlu badrin wax na ne siyaar si nañ ma waaye nee na ci weeru koor lañ ma siyaar si inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan daa'i li wajhi man xaba bil fayadan siyaar si nañ ma te ci weeru koor lañ ànd ñoom ñëpp ñëw siyaar si ma xam nga weeru koor mooy weeru ruuxaaniya malayka yi ci lañ ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne jibril alayhi salaam weeru koor ci lay ñëw may nafaranteeg moom ci alxuraan nga xam ne at mi mujj sax nee na dama ko tari ñaari yoon fi ba mu déglu ma ko nga xam ne weeru koor mooy weeru ruuxaaniya mooy weeru dégg nga qudsiya boo xam ne dafa am xaasa boo xam ne cellte boo xam ne bukkaliwu koog dara sëñ bi xam nga wax na ne suñu borom àggal na ko ci darajey kun fa yakun loolu martaba la te alxuraan junj na ko suñu borom moo wax ne ulaayika ba mu ne ulaayika humul muttaquuna dajaa teg ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim loolu mooy kun fa yakun laka ma tashaa'u indi mooy loo bëgg yàlla fekk la ci loolu ab martaba la waaye nag dees koy weesu sax nag sëñ bi wax na ne martaba moom yi ci weeru koor la ko suñu borom joxe fajaani fi ramadan al a'zami bi kun wa bismihi al azim al a'zami ci la ko suñu borom defal dégg nga lépp lu mu bëgg rek maanaam moo kun fa yëkkul ñooyam mooy lu mu bëgg yàlla fekk ko ci waaye foofu it des koy weesu li kenn ci nit yàlla yi wax ne kun jusutu maanaam moom da ko weesu am na fu mu wax ne ajabani man qaadali fi ramadan fawqa al muraadi bil ula wal fayda raqa ila fawqi al muraadi kulli mboolem yooyu yi ñuy bëgg ko wut ak daraja yépp nee na maanaam weesu na ko te ci weeru koor nag laa ko weesoo la ma ko suñu borom yéegale ba mu weesu foofu fépp raqa ila fawqi al muraadi kulli fi ramadana mukthiran li kulli lépp lu ma mas a sàkku ci yàlla itam te mas ko bëgg nee na ci weeru koor la ma ko suñu borom defale samadu qad awsalta lii fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadaan waaye joxin wi itam gis nga fayadaan lay doon du doon ay benn lu ñuy wàññi déedéet mënta dugg ci calcul amul numéro chiffre bu dëppoog la ko suñu borom di jox radata lii fihi alladi ahbabta liya wa jalibat adadabata ajabtani jawaaba man taala an sinatin wa quttalin fiala li ko suñu borom digoon itam te am na ñu wax ne xëy na mooy jox ko wirdu boppam jox ko tariq ndax loolu wax na ne sëñ Amsatu Jaxate sax ca weeru koor woowee wax na ko ne am na lu ma suñu borom dig na ngeen ma ci ñaanal ma jot ci ndax bu ma jotee rek lépp dana jag maanaam tawfeexi wirdu Sëñ Tuubaa wii nii dese nañ ko xam moom sëñ bi maanaam dara gënu koo am solo ci lii nga xam ne moom lañ am mooy capital bi gën a kawe mboolem li murid yi dese itam wala nu am ko jële ko ci sëñ bi mooy li ci dara gënu ko ci kawe bi ne xaw ma nag waxin wi rëy na am déet waaye loo xam ne yàllaa ko jox jaarale ko ci yonente bi nga xam ne moom lu yàlla nangu la ba noppi ki koy jëfandikoo faw seytaan ci moom da koy ragal fi ne moom waxuma la maanaam ki koy jëfandikoo te faw mu tabbi àjjana kenn du lijjanti biram ci genn anam loolu nag dañuy wax ne weeru koor woowee doon na ko junj ci xasida gi wax ne wal waxdu lii fii ramadana najaza waxdu boobu nag mooy la ko suñu borom digoon wax na ne mooy wërdu bi waaw àgg na ci wax sax ne moom gàttal gi daal mooy lépp lu ma mës a bëgg rek ci la ma ko jox
maddaliya alladi xaba bi fayadaan ma shitu minhu inda shahri ramadan noonu yi kon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na ci yoo xam ne xëy na du jar àgg fi may jeexale mooy weer wi itam sëñ bi waaw fi may jeexale kon mooy wax ne sëñ bi moom weer wi da ko bëggoon te yàlla tax xam nga bëgg ko woon ngir ay bëggantu wala ngir jaamu yàlla maqaama yiñ ci wax yi déedéet da ko bëggoon xubbu zaat uhibbuka xubba zaati mooy jëmmi weer wi rek moom la bëggoon te yàlla tax fi ne bu weer wi demoon ba bay jeex fi ne gis nañ xasida yu bari yu mu def di ko tàggoo weer wi nga xam du bëgg mu jeex chahra siyaami am na xasida gum tënke chahru ramadan mu tàmbalee ci chahra siyaami sir li rabbi samadi arrafici sama bi gayri amadi hadayta kulla di falaaxin muhtadi nafayta kulla di shaqaain muctadi raditu anka ya munil almadadi wa xayra maaxin qad xaba bi cadadi radadta qabla alqasdi da tamarrudi ila siwa ya naxwana lam yaridi maxawta ya chahra siyaami awadi suqta li gayri jaalibat alqawadi ba xasida ga jeex di wax ne ko fii ne nag mën ngaa dem mën ngaa jeex ndax defar nga lépp tàmbali wax nag yim def ak lim ci amee am na foo xam ne moom mooy xasida yaakaar naa yaadal bushaaraati nga xam ne fa mu ko tàmbalee mooy dafa wax ne allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi chahra ramadana arada linsirafa anni yowma thulatha ilayka ma anni lam amalla minhu wa lam astagni anhu fa waadatuhu bi hadihi raiyati suñu borom sama soppe bi sama xarit bi sama docteur bii di weeru koor daa bëgg a jeex ci talaata ji te man kat yokkatuma ci maanaam bëgguma mu jeex te doyuluma ci itam waaye bi ma xamee nag faaw moom mu dem mënta ñàkk a jeex ci laa ko tàggoo nag raiya bi muy xasida gi raiya ba moo tàmbalee ci yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari fii ne weeru koor lay waxal foofu mi nga xam ne léppi mbég ci moom la daje ne ko nag ma seereel fa suñu borom nag boo delloo ne man kat ab jaamam képp laa du ma jaamu leneen lu may moom ca la ko wax ginnaaw ba ne waaw dacaa teg lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila ghishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari sirda qufoolin li rabbin la sharika lahu fi lmulki walhamdi rabbil jinni wal bashari la zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsani da bushari na nga mën ngaa dem waaye nag bu fi gëj léeg-léeg nga si arsenu xam nga googu gan wute na ko gaañi moom gis nga lam jot ak fajatani yaa xalili bi sururi huna maanaam mbettangal mbégte la ko daa indil moom weeru koor moo tax buy dem fi mujj koor dañ xam nga da ko daa def moom koor mujj gi xam nga daa def i'tikaaf mooy li si mursa daa def ca moom la ko rawee ak ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waaye koor gi moom mujj koor li ci ëpp daanaka dawul am jàmm waxtu bu ne rek loo wax mu ne la bàyyil ba gan gi jàll ba weer wi jeex kookee mooy sunu sëriñ bu baax ba yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla defal tawfeex yi maanaam bégal ko ci nun te jotal ko ci nu cant ci moom ndax jariñoo nañ ci moom loo xam ni moom nun sax mun noo xalama ba jot ko yàlla na ko yàlla fayal te jotal ko sunu cant ci moom te saxal nu itam ci ànd ak moom te dara bañ noo teqaleeg moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh